بهم أرتجي من مالك نصر على سوي شركي بتسليس عين تجور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. mbokki jullit yi alasartouba.com mi ngi leen di andil muurum koor. xam ngeen ne muurum koor farata la ci jullit bu nekk te képp koo xam ne nii defoo ko te ñàkk ga nga ko ñàkk def weddi ko moo tax kooku ñi ngi koy considérer comme ab yéefar maanaam ku duggoon ci lislaam génn ci. képp koo xam ne ni itam weddiwoo ko waaye defoo ko te ñàkk ga nga ko ñàkk def talewoo ko te yaa ko tey kooku ñi ngi koy jàppee ab saay-saay ku nanguwul a topp ndigalul yàlla te loolee bu ca continuer ba faatu boo wutut mën naa am problème bu rëy digganteem ak boroomam. ndax muurum koor dafa nekk farata. ki nga xam ne nag moom la war moo di jullit boo xam ne ni mën na koo am doonte sax da koy leb waaye yaakaar naa am lu mu ko faye bu boobaa na ko leb te génne ko ndax muurum koor dafa am importance lool ci lislaam. mu di ko war nag moom ci boppam ak koo xam ne nii ab dundam moo ko war lu mel ne sa soxna ak sa doom ju góor ba keroog muy mat góor ak sa doom ju jigéen ba keroog muy am borom kër ak say waajur yi nga xam ne nii mënuñu ko am ngir màggat ak ci ab jaamam. jaam bi nag buñ ko waxee jamonoy tey jii moom loola bu yàgg la woon ci jamonoy yi jaam di am waaye léegi jaam defe naa ne amatul waaye dañ ko wax rek ngir jamono yooya boo ku ma am ab jaam yaa koy génneel sab jaam waaye léegi nag dañ ko ciy limaale rek waaye tekkiwul ne ab jaam fi mu toll nii amatina. li nga koy génnee nag mooy li ëpp ca la waa réew ma di dunde lu mel ne buñ jëlee réewum Sénégal nga xam ne cere ak ceeb moo ëpp ca lañ fay dunde yaa ngi koy génnee ca loola. su fekkee yaa ngi dunde laneen lu dul ceeb itam nga mën koo génne ca la ngay dunde joxe ko waaye ceeb ak buñ jëlee Sénégal daal ceeb ak dugub mooy li nga xam ne nii moom la nit ñi ëpp lu ñuy dundee nga xam ne kooku boo ko génnee boo leen ko joxee ñu mën koo jariñoo. ni muy toll nag mooy lu toll ci ñaari kilo ak genn wàll ba ñetti kilo ñaari kilo ak genn wàll walla ñetti kilo ci xayma waaye bu mu yées ñaari kilo ak genn wàll bu ko mënee ëpp itam baax na waaye bu mu yées ñaari kilo ak genn wàll. waxtu wi nga koy génne itam mën naa nekk bala ñoo wori benn fan wala ñaari fan bala ñoo wori waaye li gën a yeex na nga ko génne ca bisub korite ga boo jullee fajar ba pare bala ñoo julli ji farata bala ñoo julli ji korite loolu mooy waxtu wi ci gën a yeex
ki nga xam ne itam mënu koo génne ci yooyu nga xam ne daa nekk supposons ci réew yi nga xam ne nii boo ko génnee xaj na doo mën a gis koo ko jox, mën nga koo xayma ci xaalis. lu mel ne bu dee fii ci États-Unis mën nga koo xayma ci lu mel ne $10 dem yóbbu ko ci ñi nga xam ne nii ñoo koy dajale ngir joxe ko, nga jox leen ko. bañ nañ lool nag ku ko yeexee gannaaw julli korite. gannaaw julli korite boo ko defee ba noppi amatoo muurum koor, waaye la nga am mooy sarax nga xam ne miis nga ko, waaye nag di nga am sarax daal, waaye muurum koor ma kon rate nga ko. li fii itam génnewoo muurum koor moomu du la wàcc mukk. li fii génnewoo ko du la wàcc mukk. te koor googu nga wooroon itam yool ba doo ci jot li fii génnewoo muurum koor moomu. xam ngeen ne l'islam dafa fonk li ñuy wax justice sociale. lépp lu muy def day sóoraale ñi ñàkk, ndax day bëgg ñi nga xam ne nii amuñu luñ jëfandikoo ci bisu korite gi, ñoom it ñu jox leen ba nga xam ne danañ mën a célébrer seen korite comme ñi am niñ ko mën a célébrer. moo tax l'islam focus bu baax a baax ci soññi nit ñi ñu génne ko te génne ko bala ñoo julli ji, ndax ñañ koy jox ñu mën koo jëfandikoo, mën a am korite gu neex comme ñi ko ñi amee ñi am alal di defe. muurum koor tam mën nañ ko génne dajale ko ba mu bari ñu jox ko kenn, comme itam mën nañ ko tasaare ci ñu bari. waaye lii gën daal mooy génne ko te bañ ko yeexe ba ña nga xam ne nii ñoo ko war a jot ñu jot ko à temps ba bañ mën koo jëfandikoo ci bisu korite gi. loolu mooy muurum koor. jullit bu nekk war na cee farlu. yàlla ñu yàlla suñ boroom defal tawfeex bañ mën koo génne te génne ko à temps nga xam ne yool wiñ ci digg yépp du ñu raw incha allahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.